li tax àdduna jaaxle jàq ba noppi jaxasoo mooy feebar bii di coronavirus feeñ ci réewum Chine kenn xamul lu ko waral te soo ko amee wala mu dal la ñaari fan ba jëm ci fukki fan ak ñeent 14 jours mu faagaagal la yóbbu la laaxira ak lu mën a am te mata xam mooy waa Chine ñi ngi ci guddi gu bërsëtagul di njàqare ak jaaxle gu mag ba dem sax képp ku fay yeewoo di doomu Chine wala ab doxandeem di étranger ci diir su gàtt juróom benn junni doomi aadama am nañu feebar bi di coronavirus am ab lim gu commencé takku di ci faatu gu gaaw dem sax ba koy méngaleeg grippe gi nga xam ne dafa gaaw lool li yéem ñépp ba ci boroom xam-xam yi sax mooy kenn xamagul ban xeetu bàyyi ma moo ko wàll nit ñi bu ñu fàtte ne Chine daanaka lépp luy dund ci kaw suuf jëm sax ba ci ay sax di vers de terre chinois yi dañu koy lekk feebaru coronavirus nag su la dalee nag mën nañu ci ràññee yaram gu tàng saqat gu tar te wow bu demee ba mat semaine rek ngay noyyi di xeqat mel ni kuy fattu ku mu dal nag faw ñu hospitaliser la ci lu gaaw balaa ngay wàll nit ñi ngir mucc ci coronavirus tàmm nañu ci ab cet maanaam ab set raxas say loxo gàttal say tànk maanaam néewal fu ne nga nekk fa ku ko am ñu ber la ci lu amul benn masla kon boog gaay fagaru moo gën fuuf faju comme ni ko sunu consoeur bi ci télé bi di waxee Ndeye Fatou Mbengue